ki war a dem nga ne ko doo fi jóge ki war a am lam am lépp nekk say loxo nga jël ko gor sa bëgg a liggéey ngir daan dooleem nga yor la tax mu mën koo def te joxoo ko ñu dénk la mbir ne la dimbali ñu ci te mënoo ca dara maanaam nga téye ko di ko doxale loola sopp ak loola neex boo liggéey du yomb lijjanti de kenn ku ci nekk daal na xam ne li ñu ko dénk ab sàmm la boo xam ne dañ ko sàmm dañ ko jox jur kon su jur gi réeree boo liggéey dana ko lijjanti de bu jur gi róoreet boo liggéey dana ko lijjanti nan delloo suñu bopp ci yàlla te góorgóorlu te xam ni fii nu ne as ndiir su ndaw lan fi ne fanu jëm duñu fa jógati ba jar na bàyyi xel ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax ñi ne bokkal adduna bi nañu xoolaat seen bopp te xam ne milliards yi ñu yor ñoom fan lañu ko war a jëlee li ëpp ci alal da nga daan bay yor alal judul jeex waaye am na fu mën a yem ngay sàmm am na fu mën a yem nappkat bi am fu mën a yem commerçant bi am fu mën a yem mais réew mii di Sénégal léegi li fi nit ñi yor ci ay milliards te lenn luñ la mën ni la lii la kenn koo ci seet weeram la muy fayeku doo xam nu mu demee milliards yi bari lool te ni ndóol gi ëpp ko nit ñamatuñu lu ñu lekk xam naa ko ragalul tey de war nga xalaat boo tëddee bu guddi nga xool si digg ak yàlla loolu képp dana la war a jaral yow nga tiit ba biir bi daw ngay fanaan loolu moom jar na xalaataat de wallahi jar na xalaataat te delluwaat ci yàlla ndax lii nii dàq duñu ko jot de ak doylu képp nag mooy bari de